Voilà, assalamu alaykum mbokk julli ci mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berné ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak di def li ñuy wax rek wajal koor. Donc tay ji nak li ñuy def moy dañuy dal di ñëw dugg ci xéeto mburu yi par exemple. Donc tout le temps wonon na len fi néwon na len suma len di jox ay mburu ak yoy damay jëk commencer par recette de base yi. Après en fonction de recette de base bi nak bu ko défé ñu mëna def luñu neex ci mburu yi. Tay nak dañuy déllu wat ci pain arabe yi. Donc li ngeen gis fi mo nek 3 coupes mesure américaine et demi. Bo xamanteni bu farine la mu nek un peu moins d'un kilo wala bok bu la nexé sax nga def ce kilo farine donc lolu yep dara du ci changer yo yay xor rek quantité bi nga bëgg défar man damay défar lu xawa takku touti comme ça ma denc ko donc mu ngi ni légui lima def fi moy farine bi donc amul lenn donc damay am wut sama levure boulangère voilà mën nga utiliser levure boulangère wala levure chimique yo yay xol bu la ci ki mais pour nga am ki goût mburu bi il faut nga am levure boulangère mom moy jox xet bu neex bob nga xamne fuñuy laké mburu daf lay fo tollu mou lay wo donc mom lañuy jël ni dal di koy def ngeen gis may def creuser puis ni ci digg bi dina soxla aussi yow yaay xol sucre substitut de sucre wala lem man lem lay utiliser tay dina soxla aussi touti huile bon ma ngi yoré fi huile d'olive ku mu neex nga utiliser lenen beurre wala yu mel nonou ma am fi yaourt ku amul yaourt utiliser sow même chose lay def donc yaourt bi limuy def moy dakoy noyal mais aussi da fay indi ben teng ci souf moy comme genre like forokhay yoy nonou donc lol ngay def ku amul yaourt woutal sow nga dal ci def touti rek citron wala vinaigre touti kessé comme ça mu mën la jox ki bobu nonou goût citron bobu nga xamne ki lu forox li non nga xamne moy nek ci souf bëgguñu mu forox tollu dañu bëgg rek nga xamanteni day nek ci souf ci di ki di la togn dal ci souf non voilà dina soxla aussi sel donc ak ndox bu ndug lolu mom moy dem ci suñu mburu bi donc mu nek quelque chose comme 1 2 3 4 5 ingrédients ak ndox bi muy 6 donc mom mo si dem légui liñuy def moy dañuy dal di ñew def suñu lem donc du bari bismillah lu tollok ben kuddu bu ndaw lem c'est juste pour mu éveiller ki bi sucre bi ki bi levure bi voilà légui ñu dal di indi suñu ndox bu ndug aussi def ko voilà gis ngeen ma dal di jël bismillah ndox bu ndug bi def ko tay duma tok sax diko xaar parce que xamna ni sama levure baxna donc gis nga ki bi farine de blé bi ma utiliser ku mu neex mën nga baña utiliser farine de blé mën nga utiliser farine bu complet bi bu blé bu complet bi ak aussi li nga xamanteni mom moy xara bismillah li nga xamanteni mom moy par exemple sungouf wala dugub ci bopam donc voilà ñaari kuddu yu ndaw mi ngi ni gis nga suma ko defé ni momay wone sama farine baxna légui ben ingrédient bo xamni dama ko ci dolli lolu c'est optionnel parce que lima ko nara bolé jil dafa nara neex ak lolu sa donc damay dal di ñew def sama sel harama def ko ni ci el bi anatanda bismillah ñu fexé mu saf xorom voilà légui ma dal di jël sama huile après la koy def donc gis nga bulle yi muy def ni lol momay wone sama ki levure baxna donc ma dal di jël sow wala yaourt donc sow bi yaourt bi c'est selon votre préférence man dama jël li nga xamanteni moy suñu ñun mesure américaine 3 quart cup donc moy nek environ peut-être ay 25 wala 50 grammes rek bu sow bismillah gis nga 2 3 donc 4 kuddu yu mat bu sow mi ngi non mom la def ci bir ku mu neex nga def au lieu de ki au lieu de ndox
nga def par exemple lait lol tam bu la nexé mais lol day yok calories donc ma dal di jël sama huile d'olive ben ñaar 3 li dess li dama koy té légui ma dal di ñew jël ji sama ki li nga xamné moy persil damay jël persil ma fajet ko dal di koy ñew def ci bir en attendant nga xamanteni mburu bu nexa nexa nex lay doon mburu bi nak mom mom moy mburu Seigne Moustapha bon bi la bëgg mom buñu waxé pain arabe bugul yu sew sew yi day bëgg mu xawa deul tuti bi ci côté bobu lay fété wo voilà gis ngeen donc def na ci tuti persil donc mu nek lo xamni c'est optionnel quand même légui damay ñew gis nga nu mu fourré nonu levure bi moko def légui damay ñew mixer lepp persil bi c'est selon votre goût bu la nexé nga def mu bari wala lu xawa yam gis nga kanta ndox bi nak mom duma len meuna wax exactement ndox bi ngay def parce que limay wax toujours mi ngi dépendre ci humidité wu fi nga nek par exemple man xamna ni damay doli wat ndox bu baakha baax te dina doli wat touti persil encore comme amna lu fi dess nga xam day nek ci bir di feyna te rera ka fey voilà donc ni ngay xamé pour sa quantité ndox moy pat bi du nek pat bu deuguer du nek aussi pat bu toy day nek ci digënté bi parce que non ngay amé mburu bo xamanteni dafa aéré té oyof dal manam gis nga ñu xaw ko travailler touti voilà légui ñu dugg ci bir ku mu neex su la neexé su féké bëgg nga aussi lu gëna ki nga def ci ay oignon en poudre ay en poudre xet gogou nonou mais man ni la koy préférer nga xamné suma paré après dama ci diw ki bi diw bek affaire yoy non nga xamni day neex bu beugé dé lenen loko bëgga bolel ding ko mëna bolé ak mom voilà ma yégalé ni après ñew wan len voilà ni ngay xamé ni pat bi paré na gis nga suma ci défé ni kuddu bi du tak même chose la quoi bo ci défé sa loxo aussi même bu dé day tak aussi touti lay doon mais lépp du collé gis nga dara takul lol mo lay wone pat bi paréna donc légui limay def moy su la nexé nga oup ko bay ko mu reposer def ay affaire am mais comme man dama bëgg lu gaaw damay dal di ñew def boule yi déjà ça dépend si ni ma bëgg mburu yi doy damay def yo xamné yu mag la ak yo xamné yu yam la bu ko défé nga xamanteni su féké ni par exemple mu bëgg défar lenen lo xamanteni rek mo xam lu mu munti doon té mu soxla ki bu mag pain bu mag dina mëna am bobu option donc légui ma dal di jël sama récipient dal di def boule yi def ko fofu xaarama indi ko voilà gis ngeen damay jël touti farine ma saupoudrer ko ci sama plateau bi parce que fofu lay ñeu denc après ki bi def boule yi gis nga damay def rek boule après en fonction de sumay deur si la koy ki si la koy xol ki bi tay bi nu mu doy xara bama def ki yep ba pare parce que en principe mën na ci am 15 ba 18 damay à peu près ni amna fi une douzaine légui damay xaar ba may deur après ma xol yan ak yan lay ñew wañi donc bu ci nek dama koy saupoudrer touti ak farine comme ça bu ma ko mouré ak suñu torchon bi duma indir ben bagage donc voilà ñu dal di def ni former suñu ay boule gis nga ci former bi ma ngi wañi walé gis nga pat bi su jaaré yoon da fay noy nepp sokoy laal ni bokoy travailler day noy nepp ci sa loxo voilà juste le temps ma nettoyer ak yoyu comme ça après ñu défar fi nga xamné fofu lañ koy déré ni inshallah voilà donc dañuy dër ni affaire yi bismillah gis nga bi du nek ay dër yu metti yoy dedet parce que bëgguñu mu sew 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 wut donc mom da fay nek bi moy pain ou turquie da fay nek entre niñ koy waxé hybride entre nan moy bu indien buru indien yi ak pain arabe donc mom fofu la nek ci digënté bi la nek motax mom moy xawa gëna deul touti du deul ba melni pain arabe ki pain indien bi bu na moy nan bread du sew aussi ba melni pita bread voilà moy pain pita donc épaisseur bek yoy mi ngi dépendre rek si naka nga ko bëggé
Bu la neexee nga jël beneen kii récipient xam nga plat bu circulaire dagg ko mu rafet ba bëgg a dee nga xam ni léppay tolloo mais man ça ne me dérange pas. Voilà. Suñu neexee ñu daal di wut benn papier rek teg ko si en attendant. Su fekkee dañoo bëgg dër yu bari. En attendant maa ngi teg sama pool fële. Nga xam ni day kii ndànk-ndànk di tàng ndànk-ndànk gis nga nii la ñuy def may jël benn moitié bi ma réservé ko pour yi ñu dër beneen moitié bi pour yi ñu waaj a dër voilà donc mu ngi nii gis nga da nga koy tàpp-tàppal jox ko rondeur bi mu soxla comme ça boo ko dëree mu am rondeur boobu de already. Gis nga instant bi mun nga woo xale yi ñu ñëw dimbali la defaral la lii parce que nekkul dër bu metti si sa Xadijatu Fall ci New York bii moom di nga ko ñeme amul dër amul kii lu metti maanaam dër bu metti gis nga nii rek ngay def sa benn loxo sax mun na ko defee boo defee nii parce que pat bi bu toogee rek mi ngi noonu dafay neex a travailler. Doo si sonn mu dem yoonam gis nga bii pare na donc ma jël tegaat donc lii nii soo ko defee nii gis nga ni ma ko tegalee nii su la neexee après nga dem congelé ko nii yóbbu ko dem congelé ko bu ko defee nga dem yóbbu ko dem congelé ko daal di koy def si kii bi mbuus wala benn récipient rek dem congelé ko ba heure boo ko bëggee togg rek nga daal di génnee ñëw teg si kaw gaz bi donc loolu yëpp mun nga ko def mais bu la neexee tamit nga def comme man ni ma nar a def nga xam ni lépp ngay lakk après daal di koy door a dem congelé ji nag nga xam ni yow saa boo ko soxlaa da ngay ñëw rek tàngal voilà ñu yeggale nii en attendant pool bi di tàng après ñu daal di ñëw wan leen incha allah ñun nuñ koy demee lakk voilà gis ngeen kii bi tàng na pool bi donc li may def mooy damay dem indi ji jëri ji suñu kii bële nga xam ne moom lañu dër ba pare pain bi léegi nag mu ngi nii su ma neexee ku mu neex xaaral ma woon leen ku mu neex nga jël ko lakkee ko nii mais man dama siy def tuuti diw gis nga diw si tuuti diw su la neexee nga diw ko si kawam wala nga def ko si kaw kii bi pool bi nii gis nga nii boo paree daal di koy tourné def nee naa ko tourné kay daal di koy saaf bismillah voilà donc tuuti diw rek la ñuy def nga xam ni buy togg day rafet ba bëgg a dee gis nga ma jël tuuti def si beneen aile bi pour jox ko moom tam temps mu am tuuti diw gis ngeen gis nga nu mu mel nu mu rafetee gis nga donc on refait la même chose gis nga damay def nii rek loo xam ne mooy tooyal pool bi ñu daal di ñëw bismillah teg gis nga suñ ko bàyyee mu génnee bulle d'air bii nii day nekk loo xamante ni après day am poche si biir su la neexee nga xar ko si digg bi daal di def lu la neex si biir donc loolu noonu beneen astuce la tamit gis nga yii moom yow yaay xool rek noo ko sentiree voilà nii rek la ñuy yeggalee ba ñu pare après ñu ñëw wan leen incha allah.
Voilà, gis ngeen mburu yaangi ni paré na donc mu nek ni ngeen gis ko légui su la neexon nak dang kay dal di jël tej ko dem ki ko niñ koy waxé denc ko mais man damay jël quelques yo xamanteni dinañ ko utiliser inshallah bu ko défé ma wan len yoyu nu muy démé bah na ni yu maki ñoy nek ci souf comme li ma len waxon dama défar ay taille yu bokul yu yam yi nek ni ci kaw. Légi nak ni la koy tejé ak papier alu bi dina doli wa tej ko dugal ko ci sama ki mbousse dal di koy conserver ara après ma wan len mais en attendant ñu ñew lijeenti ki ni donc li bu la nexé damay jël touti huile d'olive ni rek badigeoné ko ni ci kaw dal di jël sama déssitu persil touti rek diw ko ci gis nga nu mu commencé rafet donc non lay def tay ji liñ koy bolel motax dal di garde touti ci sama persil gis nga ma ko ci brosse ni rek ak sama loxo gis nga nu mu mel déjà voilà touti rek nga xam ne kii huile d' olive bi nga xam ne kenn togg ko da siy nekk nga xam ne da ngay am oméga yi ak antioxydant yi si nekk tamit mu leer na ne di nga ko am bu pare gis nga mi ngi nii macha allah mu nekk loo xam ne neex na lool rafet aussi gis nga ki nga xam ne bugul persil par exemple su ko neexee mun na ko bañ a def mais dama lay wax neex gi mu def si affaire yi parce que loo ko booleel daf siy indi fraîcheur bu graaw laa lay wax nii donc mi ngi noonu donc lii benn la si présentation yi su la neexee aussi mun nga si def ki nga xam ne bëgg na kaani mu jël kaani bu sew aussi def ko si ay laaj ak affaire yooyu noonu mais nii laa koy defee comme xale yi ñoo tax nii laa koy bàyyee gis nga nu mu rafetee léegi mag yi ñoom inshallah ku si bëgg kii rek ma defaral la ku si bëgg kaani rek ñu tegal la comme dama am confi kaani aussi yooyu noonu yëpp dara du si yàqu donc ngeen gis ko nii machallah mu rafet loolu sax donc mu ngi nii seen naan baa ngi nii mu nekk naan bu riche nee naa ko naan sax man seen kii bi pain arabe beneen boo xam ni version bu turquie la donc mu neex loolu suñu kofta yi ñu defaroon yi dina mun a ànd ak moom tamit dina si neex trop sax waa kon nag mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yow Yaay Safoo bernde seen émission mi ngi woon nii ñu indiloon leen tuto beneen façon pain arabe boo xam ne moom lañ leen indiloon tey ji j' espère que di ngeen ko essayé te dina leen neex comme ñun num ñuy neexee à chaque fois ñu defar ko di leen wax ni vraiment essayé leen ko di xaar ma ñëw wan leen fàtte woon naa leen wan maanaam mburu bi ni mu mel gis nga ko gis nga ko macha allah macha allah mu nekk loo xamante ni moom ku nekk lay neex gis nga bii kenn bàyyi ko mu gonflé ba nga xamante ni dina mun a def lenn xaara ma xoolal leen bu am paquet bi voilà bii mooy bi nga xam ni gonflé yi nga xam ni gonflé woon nañu pour par exemple ki nga xam ni dafa bëgg a def dara si biir gis nga nii lay mel nga def lu la neex si biir lu la munti neex gis ngeen ko mu nekk nii na nekk bu mburu bu neex loolu macha allah macha allah di leen wax ni ñu ngi koy jox rek ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo ngi safoo chez Bilo di ñaan yàlla yeggali ñu si koor gi ak jàmm ak salaam nangul ñu bépp jaamu rek boo xam ni jaamu nañ ko fa te mu may ñu kattan aussi boo xam ni dinañ ko jaamu ni mu waree ak mu nangu lépp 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 waaw di leen wax ni bu leen fàtte partagé vidéo yi di ko liké mais aussi di abonné bu fekkee ni yaa ngi seetaan te abonné woo et activé cloche bi comme ça à chaque fois ñu dugal leen mu mun leen notifié di leen jox dig daje ba beneen di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah